بركامل murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la Cheikh Souleymane xetali wala yaa nuy jàppale bi rek bi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax ci yéen yonent wax na ne man laa yaskuru naas laa yaskuru llah. hadis bi bu fekkee du muxtaarul hadis maanaam rafet na lool fekkee bokk ci hadis yuñ tànn wéral leen maanaam dafa rafet lool. li gën a siiw nag mooy sëriñ des penc sëriñ mën a dafa taal leen dara loolu mooy wax bi siiw waaye aaya boo gis ci alquran aaya moo koy firi. yàlla dafa wax ci alquran ne bés a ngi ñëw bés boo xam ne benn bakkan dafa mënal morom ma dara kenn ku nekk sa bopp sa waaye aaya bii lañ saxal waaye indi huñ beneen laaya yàlla dafa wax yonent ne defal noonu tafsirul quran fil quran tafsirul quran fil hadis. loolu mooy lan maa ngi lay leeral ci njàng mu màgg mi le loolu mooy qiraa waatu quraa mu ngi bàyyi ko ci qiraa iqra baat boobu ci la jóge ko jàngal naa la njàng mu màgg mi le waaye ma firil la ci njàng mu màgg mi nag ma firil ko ci murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la murid sadiq la Cheikh Souleymane barkamil la